moom fii la gane àdduna waaye mën nga wax ne Cheikh Mahmoudou Amine mi nga xam ne tey moo nekkal Cheikh Ibrahima Niass wala moo nekkal xalifa bi ci Dakar mooy ki nga xam ne mooy ki mujj a gane àdduna ci kër gi nga xam ne mooy Kossy nga xam ne mooy Bustaanul Arifina ba tey ci biir kër gi boo duggee da nga fa fekk benn teen boo xam ne teen bi Baye moo ko doon gaslu. kii ko gas Wilane lañ koy wax mu ngi dëkk booy Kaffrine gaskatu teen la woon Baye dafa wax ne fii teen bi nekk moo doon néeg yaayi Alaaji Abdoulaye yaa Astu Saar mu ne ko damaa bëgg nga gasal ma fi teen ba mu bënn Wilane moo gas teen boobu man ci sama kanam ba mu bënn ba mu bënnee mu yëkkati ci ndox mi jox ko Baye mu mos ko ne ko yow ma ne la gasal ma teen bu neex nga gasal ma teen bii teen de barkeelu la man moo tax ndoxam mi fu taalibe xàgg ci Nigeria fépp buñ dikkee dañ koy root ay gutt di ko yóbbu ci àll ba. ba tey bustaan da nga fa gis benn garab goo xam ne dañ ko daan wooyee xaaru Hira lu tax benn bés laa dem ci Maay Limaan Ñas mu di ma ko nettali mu ne ma soo demee nga laaj ko maam Baba Biteye bi ma ñëwee di ko laaj mu ne ma mooy màngo gu ndaw googu ngeen di gis ca wet ga ngeen foog ne du dara te dara la te bàyyi xaalam yu métti yi nga xam ne daan na ko dikkal su ñëwaan foofu la daan nekk mu ne way yu bëri yoo xam ne way na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Mawlana Cheikh Tidiane mu ngi ko defee ci ron garab googu. ba tey da nga gis ne Kossy am na benn detteel boo xam ne mu ngi woon ci gannaaw bustaan fii waaridaat ilaay yi nga xam ne mu ngi daan rot waxtu yooyu yu bëri foofu la daan rot ci Maolana Cheikh Ibrahima Niass am na waarit boo xam ne waarit bu yéeme la Baye bi mu ciy jeexal dafa wax ne wa ma shahidna illa bi ma alim na wa kataba cheikhun majaani bi Kossy mu ne du ma seede lu dul li ma xam lu dul nag li nga xam ne moom laa xam mu ne mbind mii ko bind mooy sëriñu dof yi nga xam ne mu ngi ci Kossy waaye dof yooyu bu ko waxee dof gu cher la majaaninu illa anna sirra jununim azizun ala abwaabi ngisdudun xaqlu ibnu arabil xaatim moom moo ko waxoon mu ne ay dof yoo xam ne mbóot mi leen dofloo màgg na màggaay goo xam ne ñoom ci seeni buntu ci la xel di sujjootee kon nga gis ne kon dof googu dof gu cher la ba tey mën ngaa wax ne fii la daan soobee gaañi kenn ku nekk mu di la peese fan nga toll ci yàlla am na ku ñuy wax Malick Konté dafa jóge ko jëli xaar bàyyam na ko kaay dem seeti li nga xam ne ci la gaa yi nekk parce que ay caaxaan la rek mu ne mu daal di ñëw nekk fii ci kër gi ak gaañi bu gaa yi sikare yooxu mu daal di yooxu benn bis mu daan yooxu ra bàyyi jug ne bërit ñëw fekk ko fi mu toog mu ne ko waxal gisoo dara mu ne ko gisuma dara mu ne ko demal ci këla yónni nga ne ko gisuma dara mu daal di delluwaat ca baayam ne ko man de ba gars yi di wax di daanu di yuuxu man ci dama doon daanu di yuuxu rek waaye dafa ñëw fekk ma fu ma tëdd mu ne ma waxal gisoo dara ma ne ko gisuma dara mu ne ma demal ci këla yónni nga ne ko gisuma dara baayam ne ko kooku moom tey mu nekk suñu sëriñ ci la daal di buubu ñëw fii ci kër gi nga xam ne mooy Bustaanu Arifina ay soxnaam ñu bëri fii lañ nekkoon ci biir kër gi doomam yi ni ma la ko waxee fii lañ génnee àdduna waaye bàyyi da ngay gis ne mbooleem loo xam ne tey ñu ngi koy tudd ci Kossy ñu ngi koy tudd ci faydu bi fii la déparé mën nga wax ne faydu fii la déparé ci kër gi la déparé Bustaanu Arifina bëri na loo xam ne tey mën nañ ko tudd fii la woon ci kër gi fii la nekkee woon ak muqaddam yi loo xam ne ni mën nañ ko tënk ci Bustaanu Arifina. garab gii nekkoon fii lañ daan séddalee quartier gi kuñ daan wax Baba Biteye ñu koy wax Baba Sajjin moo ko daan séddale waaye mbooloo mi dafa bëri woon ba boo xamee ne ñam yi pare na ba ñuy séddale buñ ne quartier kuy xañ na ñëw kuy yéex boo dikkee boolam neen nga fi fekk dégg naa ci jamono booba soo demee ca Bamforo ca Saraxule yi daan ñëw fii dañ faa bindoon ne kuy dem di nawetaani bul dem Kossy ndax Kossy nit ñi ñoo ëpp lekk ga daa nga gis ku jigéen ju teg cere di ko susal balaa suus fekk na taalibe yi ñëw nañ ba tibb cere ji indeeb nañ lay xippetaaj foofu loolu moo den jamono faylu bi fii naari gànnaar yi bàyyi ko Mauritanie ñëw fii naar bi njëkk a ñëw fii Mouhamadou Wulu Nax bi moom lañ koy wax Seexaani ñëw na Misiri ñëw na Sërif Haadi ñëw na Sërif Haadi moomu goro Baay Ñas la mooy denc magi Abdul Malik ñu koy wax barakatu kooku Baay goro Baay la mu ngi fi jéeji bu ñëw na fii kooku goro Baay la mooy denc rek Alaaji Abdoulaye ci Mauritanie ñeent fukki naarang fi ak benn yoo xam ne ñaar fukki yëpp ay sërif lañ ñu ngi ci digoo bi ci penku jumaa ji hut yàlla moo leen fi indi woon fii lañ gaañoo fi lañ leen rob fi ñu taxaw nii am na ñeent fukki Mauritanien yoo xam ne ak benn faatu nañ fii lañ leen sul ci njëlbenn fayda bi lañ fi ñëwoon ñeent fukki yooyu ak benn am na ci ñaar fukki yoo xam ne yëpp ay shurafa lañ ay shérif lañ kii ci la bokk tey ñu taxaw muy Mouhamadul Hafiz nga xam ne kenn la ci shérif yi bàmmeel bii mu nekk nii ne nañ Mouhamadul Hafiz am na juróom-ñaari jànginu alquran yoo xam ne yëpp maîtrise na ko muy Hafs ak Warsh ak Qaaluun nag yi des yëpp juróom-ñaar yooyu yëpp maîtrise na ko fii la faatoo bi muy waaj a faatu dafa fekk booba Kossy dafa amoon xiif bu métti
xiif bu métti boobu nag moo taxoon naar yi comme lekk amul fi woon boobu ñu daan dem ci xob yi ci doomi tabanaane yi xam ngeen tabanaane moom daan jël di ko lekk te xam nga léegi kooku boo koy lekk daf lay gaañ ndax boo jëlee ba dalay feebar loolu moo tax naar yi bëri feebaroon nag Mouhamadul Hafiz woon na bi mu xiifee bugg a dee la bàyyi woo sëñ Ibra Fall mu ñëw mu ne ko kii sëti yonent bi la te dafa xiif bu mu dem mukk wëy ji borom ak xiif mu daal di yónni ñu defal ko ruy mu teg ko ci luppam yi di ko jox muy naan ba chérif bi yëkkati ko loxoom bi mu yëkkatee loxoom ne ko doy na maa ngi Fall door a bàyyi bi mu bàyyee nag teguñ ci ay seconde rek chérif bi daal di wéy ji boromam mu daal di ne bàyyi chérif bi dem na wéy ji na boromam mu ne ko mbaa yóbbaalul xiif mu ne ko déet yóbbaalul xiif mu ne ko alhamdulilahi rabbil alamin naar yi nag biñ tërbiyee ci bàyyi ba pare xam nañ ne ñoom ndakate bu ñu gisul woon bàyyi danañ perte àdduna ak alaxira moo tax gannaaw bi ñu tërbiyaayee jël si xalima wax lañ fi gis bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo wax ci Kossy ak ballu maarifatu bi fi ballu cheikhaan yi nga xamante ne sët la ci Mouhamadou Hafiz yi nga xamante ne bu ñuy wax tariqa tijaan bi ci moom la jógee ñëw ci Afrique moom bi mu tërbiyaayee ba pare yéem na Kossy mu ne ajaban doona Kossy kayfa julusi wa fuaadi wa man uhibbu bi Kossy mu ne man cheikhaan maa ngi yéemu su ma dundoon ba dee te ñëwuma Kossy naka lay amee istiqraar maanaam naka lay amee ak dal mu ne maa ngi yëngu ci Kossy naka laay toogee te sama xol bi ak ki ma bëgg mi ngi Kossy te mooy Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu wax ne fa bihi kuntu mubsiran li habibi min wuqufin wa maaluhu min julusi mu ne ci Kossy laay gisee sama sopp bi te mooy Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu te ci laay taxawee te mënumaa toog te déwuma Kossy kon xam ngeen ne ñoom naar yi dëgg-dëgg Kossy marqué na marqué goo xamante ne ku ne xam na ne kon fii mbir fi mu tekki ne wa bihi fi madina qad kaana unsi wartiyaahi wa raati wa anisi falakin nafsu yaa madinu fidaan wa fidaun li kuusa min kulli buusi wa bi hindi ufdikuma wa rabaabi wa bi mayi wa zeynabi wala misi mu ne képp comme am ku baax moo xam zeynabu la lu mu rafet moo xam hindi la ñoom ñëpp jot naa leen Kossy ndax Kossy mooy nga xamante ne ku am du soxla leneen. képp ku ñëw Kossy rek war ngaa sant yàlla parce que Cheikh Ibrahima Niass mi nga xam ne moom la ñuy tiituroo ci Kossy dafa wax ne yalihi l ilaamu bi anna allaha qad ansalani bi Kossy asiyatul jumaa rabiu min safarin wahmaduhu taala is bi nicmatihi wa afdalihi tatimu saalihat mu ne yàlla na ma xamale ne yàlla ak ma wàccee Kossy ci bésu àjjuma ci tàkkusaani àjjuma ci weeru safar waaye jàppal 1911 mu ne mu ngi sant yàlla ci wàccee gi ko yàlla wàccee ci Kossy ndax ci loolu ci la yàlla di matale mbooleem gëneel yi ak mbooleem xéewal yi nga gis ne kon képp ku ñëw Kossy rek war ngaa sant yàlla parce que xéewal gënta rëy faydu bi nga xam ne dana la def nga nekk gor goo xam ne kenn dootu la jaamuloo ko du sa borom. tey ñu ngi ci mbedd mii nga xam ne mooy Bouleyda di mbeddam Maolana Cheikh Tidiane mi nga xam ne ma nga ca Fass bàyyi dippee ko mbedd mii nga xam ne moo nekk ci Kossy bàyyi nag waxtu yu mu nekkee ci Kossy xaalam yu métti yooyu nga xam ne su ko dalaan nga gis mu daan baagante ci Kossy ak tànkineen forog bu yem nekk ci moom bopp bi ne sañar muy waaxu di sikkar di woote de kaay leen ma wan leen seen borom kaay leen ma xamal leen yàlla waxtu woowu nag bi mu nekkee ci loolu di naan mboolem ndox yi nga xam ne moo nekk ci zaawi bii ngeen di seen ci suñ gannaaw mboolem ndox mu fa nekkoon mu naan ko góor gu ñuy wax ba Ibra Touré daal di génn na ko sama doom ndox mi ñu lay jox ci suba ba léegi nga di ko naan te gisuñ mu def ci yow benn jeexital moo ñu jaaxal ana ndox mi mu naan koy bay Ibra mbambulaan gi fees na te xaalam bi lépp ko war a naan te fukki nit rek ñoo naanugum tàngooru météo moo ma jàpp jox leen ma ndox mi ma naan nga gis ne kon lépp loo xam ne xewoon na ci jamono yi ci faydu bi ci tàngooru météo xam ne mu ngi woon ci jëmi Cheikh Ibrahima Niass yi nga xam ne bu nekkaan ci nee ba tàngooru météo yor ko maam Ilimaan Niass mu may nettali na ma képp ku ko jegaan da nga daan yëg ne tàngooroo xam ne mu ngi génnee ci bàyyi ku ko laara daan la lakk mu ne dañ daan jël ay mbàjji ak ay saako di ko tooyal ba mu tooy di ko teg ci jëmi Cheikh Ibrahima Niass yi mu ne waaye mbokkam ma bay Chefion saa wu dugg si waan rek nga gis ne yaram wi day daal di seddaat daal di nekkaat delluwaat ci lam nekkoon bu lay da boo ko tuddee mu jaar nii génn biir dëkk bi da ngay gis ne jumaa ji ngeen di seen mooy jumaa ji nga xam ne mooy jumaa yi Maolana Cheikh Ibrahima Niass ci Kossy moom mooy ki nga xam ne moom moo ko rëdd bi mu koy rëdd am na góor gu ñuy wax Ousmane Tout Biteye Ousmane Tout Biteye moomu dafa nekkoon ci gannaawam di wax naan Cheikh Ibrahima Niass ci boppam bu xawoon a jublu tuuti rek côté càmmooñam ci noonu rek ci la bàyyi taxaw daal di wëlbatikuwaat ak jëmmam yëpp ne ko xaa xamoo ne fii yëpp penku la mu ne ci noonu muy xelaat ci bàyyi ci boppam di xelaat ci xelam mi naan waaw man li may wax lu koy wax bàyyi taxawaat gëstuwaat na ko xaa xamoo ne xutbu yi booy wax ci sa xel mi dañ koy dégg ci noonu ci la xamee ne ndekete bàyyi du morom bi mu nekkee ci Kossy ci ay fas la daan war karasol ñëw ba oto ñëw nga gis ne fas yooyu danañ ci tudd benn rek muy fas yu ñuy wax lislaam nga gis ne moot seet kër gi ñu jàkkaarloot moo doon këram
fii la nekkoon yoroon fas yi Cheikh Ibrahima Niass fas yi ñuy wax lislaam bi nga xamee ne génn na àdduna moom Baye fii la ko suuloon façon duutoon wuñ sànni waaye fii lañ ko suuloon. Baye dafa toog ba benn bés mu ne dem leen ci xalab Mali bi xam na benn fas wu mel nangam ak nangam ak nangam na ngeen ko jàpp andil ma muy fas yoo xam ne mosuñu gis doomu aadama mosul leen jëfandikoo. ñu dem di wër ba gis benn fas andi Baye ne du bii ñu demaat di wër ba gis beneen fas jàpp andi Baye ne waaw kay bii la biñ ñëwee Baye jël ko jox ko ma hibraloo moom mu yore ko fas woowu mosuñ ko takk saret fas woowu mosuñ koy dóor yar fas woowu buñ ko taxawalaan di ko jox comme li nit ñi daan lekk moom lañ daan jox fas wi bi mu demee ba nga xam ne tànk yi diis na daan nañ ko jox awsa boobu ñu daan wax Abdul Qadir jël ko daw ak moom wër ak moom ba tànk yi xaw a oyof mu delloo siwaat ko bu sojaan sax maa ibraloo da ngay jël mu jëndi karité wala ay kabalit moom la daan ñëw di ko diwal ci bakkan yi comme niñ daan def nit noonu lañ daan def fas woowu bi mu gaañoo nag bi mu deexee ñu gas ko suul ci diggante ba bisu tey jii mu ngi ci xëtëb maa ibraloo boobu kon kooku mooy alhamdu caalag nag mu ay tool la yu nekk fii ci gannaaw dëkk bi foofa la Baye toogee ba mu yàgg mu ne Ibra Fall takkal ma sama bopp bi mu ngi toj maa Ibra Fall jël kaala tekk ko ci bopp Baye bi di xëcc di ñoddi mu naan ko xëccal mu ngi toj mu naan ko bu neree toj rek wiire ma ko lii la ko daan wax. léegi bi nga xamante ne dem ba mu kii nag ñu dal ko jël teg ko ci fas wi andi ko mu dugal ko ci néeg bi nga xam ne fa la moom lañ leen wanoon léegi ne moo doon néeg Baye ci Bustaan Aarifin foofa maa Ibra Fall moo ma nettali nee na moo Baye nekkoon nañ fa tëju juróom-ñetti fan yoo xam ne génnuñu juróom-ñetti fan yooyu itam mosuñu lekk luñ togg benn kooku gerte bu kemb moom nekkoon ci seen kanam Baye day comp ak ñetti baaraamam bu puus ko moom itam mu comp ak ñetti baaraamam juróom-ñetti fan juróom-ñetti fan yu jeexee ci la faydu bi tàkk. kon da ngay gis ne kon Cheikh Ibrahima Niass yar na fii ci Kossy nit ak lu duhur nit. yaa asa Dawud moo xaye woon keroog póot ma ànd ak Fatimata Sara muy fóot maa ni doomam te guy gën na ca yoonu tooli njaayeen ya guy gu rëy ga ci déedéet bu ci ban de boo romb ci ban jëm ci taxal gu mag ci tool ba gi xam na dégg bu ne woon foofu fa da wutale Baye ba mu ko defee ñu dem daal di këpp malaa ñi rek nii booba xam nga bi ñu war xamut xël rek moo xam ak leket biñ këppee rek nii di xuus mi def ma bàyyi ko ca xàll ba ñu ñëw ñu daw génn bañ génnee mu ñëw bu ci malaa bàyyee mu leemu ca jaan ji yeew mi moo bàyyi ko ca xàll ba dikk ca malaa bàyyi tëdd ca yi as daaw ne Fatimata mu ne ko ndam na ko dama waxal sa bàyyi nekk mu ñëw wax ñu ci kii nekk ndax dañoo bëgg a fóot malaa mi sax ñu ñëwuñ ko léegi bi ma xam ne Fatimata Sara bañ demee ca Baye mu ne la béykat mu ne ko sama ma dafa am jaan ji te ne te ñu bëgg te sama yaay mu ne ñëwu ko ndax ñu mun jaan ji mu xoo Ali Haminta Caam ne ko dama la xam ne ci mbindi ma ne wàcc sama mbaraan yi du ma morom dañ koy fóot dégg nga Ali Haminta dem ca góoy ak Baye Amadou Roq gëde fa la taxaw di sikkar bëgg naa mu daal dëgg tànkam ndànk ba jéggi yoonu njaayeen ba jëm ca Kër Jara mu taxaw fa di sikkar ba mu yàgg mu dem di ko jege ji ba mu ko jege rek mu dëgg taxaw xëy yaa ngi xim nii muy sikkar di sikkar ba mu yàgg mu daanu ca ndox ma di yuuxu moom yeew mi di yuuxu xaw yoonu Kër Jara wële di yuuxu ba déggatuñ yuuxoom nga yaa si daw ne ko waaw ni ñu def nag mu ne ko lim di wut xam na ko di mën ngeen fóot mu ne ko Aliou mu ne ko bàyyi ma yónni li mu wax moom lay def li mu doon xam na ko dem leen ngeen fóot booba ñun ñu ngi doxale yu jigéen ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha ñu ngi ci mbeddam Bulayda muy mbedd mi nga xam ne moo génne ci kër Maam Alaaji Ga jublu dëkk bi ñuy wax Dingiraay mbedd mi yëpp moo tudd Bulayda fii la Baye daan jaar ak tànki neen ak boppi neen di sikkër ci waxtu woo xam ne ñëpp a ngi nelaw. damay wax ne képp kuy taalibe Baye ak foo mën a nekk ci àdduna
farata la ci yow benn yoon ci sa dund sa nga dëgg sa tànk fii ci Kossy.